Assalamualaikum. Assalamualaikum aduna, assalamualaikum Senegal. Ñoo ngi ziar Ousmane Dieng Baye Fall moy wax. Waaw lu melni bagage Moustapha Diakhaté mom. Moustapha Diakhaté kan moy jël ci mom exemple. Doomé haram jo xamantani liggéeyul Senegal dara lu nit mëna jariñu wala lenen ak lenen di wax waxam waxi doomé haramam yoy. Gis nga yalla sun borom buy lak ci xaram bobu lay tambalé ak borom kollo riba bi xaram laadum mi nga xamanteni nekewu Senegal loolu japp homme politique yi nga xamanteni ñoko nara sonal ëlëk di leen tecc ci kasso bi di leen créer yeen seen deal daanu na seen deal kepp ngeen bu yagg waaw da ngeen doon deal moyna bi nak mo leen indil problème bo xamanteni bu ngeen dalé deal ba légui tay ngeen ni garé yeen musuleena dajek bandi tay ngeen ni dogo dajek bandi da ngeen ni bandi bandi lum leen jaral ben rek ñun jaral nañu ñaar fuk amul luñuy delu ginaaw ñun amul luñuy ragal ñun duñu ay ragal ñun duñu ñuy delu ginaaw to nak ñun ak yeen la Senegal fi ni di ngeen xamni yeen mom leen rew mi bako wax ngeen ni ko rat tej ana Karim Wade lu ngeen do wax ci mom fu ngeen mujjé ak mom ana preuve ya exilé ko gene rew mi mom ngeen mujjé ana Khalifa Sall lu ngeen do wax ci mom exilé ko gene rew mi mo lol ngeen mujjé yeen xam nit bo démé baral da ngay débé problème parlementaire nit da koy gene fa mu nek au moins da nga nan sonko lañ porter plainte sonko lañuy dañuy levé parlementaire nit ñi mëna comprendre mais x kan moy x wax leen nit ñi kan moy e man ngeen déglu yeen damay wax sama soxla kan moy x x moy kan x du sonko kon amu leen pour yow Moustapha surtout Moustapha Niass yow kollu riba nga fi nekk yow bu ñuy audit waron nan la mëna audit yow yow mi nga xam Sénégal sax nga am 1 milliard yo xamanteni ci pétrole bi nga ko saccé won ba légui ni Moustapha Niass yow nit gënu la nekk sacc sacc bu mag nga bu ñuy wërup sacc nan la japp sa kollu riba bobu do doyal nguur yow ci nguuruk Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall ba tay mëno doyal ana tanor ma nga fi andalon di bëgg nguur mi ngi ci souf te sentul ni bientôt yow ci souf nga jëm yalla ku ko jëfalul lu baax